dama ni bismillah ku doon laajte faali ngoye ngi nii seen produit naturel xarañ 100% bio yegsi na jaaxle jeex na de produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante teg si dama ni la amul benn effet secondaire xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte xarañ benn jeeg mereetu fi jëkkëram kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy wooteel gaaw ci numéro yi 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41 ak xarañ ñëpp ay xarañ. mais dañoo jëlatul artiste dëggantaan yi leen jëlatul ñi nga xam ne dañ cee expérimenté jàng ko galère ci mbapat ci ñin ciy jël c'est très rare da ngay gis xale bu mel ni tàngal dañuy jël teg ko ci kanam écran bi buñ ko dëppee caméra bu ne action di nga fa yàgg ndax li nga wax da nga koy waxaat buñ lay jël large da nga koy waxaat bu nuy seere da nga koy waxaat dañ lay kut si ba sonn naan la waxal lii defal nang boo leen xoolee sax des fois da nga ciy gis koo xam ne sax day joué di ree nga xam ni kii lii muy def du don ci moom ab taaram wala am na doon ko soxlaa moo tax nu jël ko teg ko ci kanam waaye ñi fi nekkoon démb ak bërki démb jàng aar man li ñuy def ñi ngi fi kenn jëlu leen ñooñ sax ñooy góorgóorlu léegi sax di defal seen bopp nu mu tuddati di produire seen bopp pour mën a am dara waaye artiste comédien yaa ngi fi artiste dramatique yaa ngi fi artiste sur scène yaa ngi fi ku mel ni ñoom Aminta Mbaye ku mel ni ñoom Awa Mbaye boo demee arko bu Dakar arko Géejawaay ku ñu mel ni ñoom Daaro ñoom Fodé ñooñ danoo galère mbapat ak Maymuna mi nekkoon dina ma neex man nag moom yàlla moo ma mooñaale neex ak itam man ci sama jëmmi bopp rek comédien laa waaw man ci sama jëmmi bopp rek comédien laa waaye man dama leen di wax ne leen bu ñuy def seen série nan dem seet ñi nga xam ne dañ ci expérimenté nu jël leen doo fa yàgg man bërki démb jouel naa koo xam ne 28 épisodes 30 épisodes laa ko jouel de jeudi vendredi samedi dimanche mu jeex 38 épisodes 30 épisodes bi ma tourné ba pare dan may rejal dan ma naan nii reyal ma teeñ ndax day kontaan du ma leen fa yàggal du mapatuma galeeruma mais doola bu ma yàlla may du ku nekk nag la ko yàllay may am na ñu ci mel ni man ñoo xam ne yàlla may ne leen ko mais du ñëpp tey man fun ma jël fun ma yóbbu cinéma foo ma yóbbu damay jouer foo ma dëppee caméra boo ne ma action boo ma joxee sama dialogue ma def ko mais jëlatunu léegi vraiment artistes yi ñu war a jëluñ leen de jëluñ leen ar ko yaa ngi fees dell ñeneen la ñuy jël xale yu mel ni jàmm koo ci xool bu bind bu la wonee gannaaw ndigg la daa mel ni mais est-ce que nekkul nag dëkk bi ni ñu koy waxee affaire yi moo évolué parce que itam toll nañ foo xamante ne tey jii nii peut-être nit ki dina am présence wala présence physique boo xam ne bu ko amee tey boo nee ko jàkk ci écran bi boo bëggul woon seetaan sax mën ngaa seetaan est-ce que nekkul ñoom itam dañuy xool rek nu ñu essayer promouvoir li nga xamante ne moom la ñuy def ngir mu jar. waaye ki nga xam ne aar dafa dee ci moom bu ko xoolee day xam ne kii xamul dara dañ koo jël pour nu mën a xool produit bi muy jaay taaru kooku la ñuy jaay sa image la ñuy jaay yow te duñ la ca fay dara lu ko jar artiste comédien amu dara xanaa ko ci yàlla baaxi dëgg nga am bonne volonté boo xam ne dalaa bëggal boppam di la teral wala mu yëkkati benn somme jox la ne la am liggéeyal nga liggéey tedd ci waaye bu dee da ngay dem rek nu fay la journée léeg-léeg dañ lay koy sànni 10 000 15 000 def la figurant naan la jàpp ci waaw bu série bi dawee bu nu amee sponsor boo dem dof dem ba yëf yi jeex lan cay gañ sax doo ko gis koo ci wóodootoo ko dégg du la wuyu. mais maman Aïcha léegi affaire yi changé wul par rapport ak série yu bees yi gis nañ sponsor yi bëri nañ. producteurs yi am nañ xaalis mu ne xale yi dafa mel ne fi mu ne nii li tax fu ñu dégg casting ñëpp daw xaalis bi daa mel ne bëri na de. ndax ku ci génn ci benn série ñaari série commencé boo ko gisee day changé carrément commencé yor sac de marque yére de marque voiture et tout. waaw man de bokkuma ci ñooñu nag wax dëgg yàlla parce que ñooñu moom ñiy fay gisuma leen xam naa ne daal waaju baax bu koor gi jotee dana ma woo danaa dem séqunu salaire man ak moom ndax bu ma amee soxla léegi bu ko xamee moo ci gaaw séqunu salaire billaahi ba pare famille lañ fa boo seetloo kooram at mu jot gisuma ko koy dàqale koor waaye ñooñu nga xam ne dañuy fay man woowuñu ma gisuma leen ñi ngi fay nag
waaw ñu ngi fay parce que xale yi mujj a génn nekk ci label yu baax yi ñu ngi leen di fay waaw série yu bees yi nga xamante ne yaa ngi leen di gis fan yi seetaan nga leen naka nga leen gisee duma seetaan nag série yu bees yi ay yi def coow fan yi wóor na mbetteel beteek mbetteel ak ay baabel ak genre yooyu Fodé sax a tax cœur may brisé. jaar Babel Fodé tax may jaar Babel Fodé tax may jaar kii Babel ak kiyam boobu capital Fodé sax a tax ma jaar fa di ko seet dina ma nekk gi ma doon joué sax du ma ko seet léeg-léeg damay dugg ci TikTok nu dagg ko man ak daaru may ree na nekkate man def naa li aw ma jot bi parce que bu ma toogee maay lekkal sama bopp maay naanal sama bopp lépp lu ma am maa ko wutali sama bopp damay dawut ba mbëkkanteeg moom aw ma itam génte lu may dem wala xewu may dem taxaw di wayaan bien vrai que doomu gawlo laa aw ma itam ku may dem naan la lii wala laa am naa ay géer yoo xam ne sax ñu baax lan waaye wax dëgg yàlla du lépp lan la mën a defal am naa ñu baax waaw mais du lépp lan la mën a defal du lépp lan la mën a defal te du ñu ñëpp nag ñoo mën a jël seen alal di ko def ci nit xol boobu du ñu baree ko am mais am naa nit ñoo xam ne wax dëgg yàlla suñ ma gisee dinañ ma may seen weccit waaye gisaguma ci koo xam ne yëkkati nga sa alal ne ma am dema liggéey wala maa la may lii nga xam ne ma ko xoolee ne yee déedéet dinañ ma may nag takkaay bu ma takk muy palaak yi boo takkee ñetti fan ñaari fan mu furi dinañ ma may yëre ma sol dinañ la may or nag war nañ laa mën a fëgg dinañ ma may gerefaas ma takk dinañ ma may mbubb yi may mbubb dinañ ma may diw waaye gisaguma ci kenn ku ci yëkkati som bu am fayda ne ma mamaay sa am dema liggéey te yow liggéey nga bëgg liggéey laa bëgg nit ki ni nga koy jàngalee ni nga koy may jën jàngal ko num nappee barke maam Cheikh Rafal jaara ku may dimbale te yàlla tax rek mën nga ma dimbale waaye tey bu ma téye woon som bu am fu la dinaa liggéey ba ñëpp teg di sama bët ne dinaa liggéey wecc du sew yi may am bu ma demee Gambie bu may ñëw damay jënd samay mayonnaise damay jënd samay huile d'olive butéel bu bula bay ngay gis huile de coco moo ci nekk dafa am ko ma ko doon jaay te les 5000 laa koy jaay brut bi la huile de coco brut 5000 laa koy doon jaayee de mais leen ma ci jot a fay mayonnaise yeeg yooyu yëpp dama koo dajale di fay ci sama néeg lii ma di ci lekk ndax kenn mënut a tàllal loxo may ma sénégalais yi da cee am ñu yabaate te ñi nga mën a dem tàllal loxo ne leen may leen pour nga gis leen problème la waaw balaa ñuy jeexal rek maman Aïcha gis nga polémique bi nga xamante ne xew na ci série boobu di bete bete donte doo ko seetaan xam naa cooli moom yëg nga ko en tant que gawlo en tant que doomu géwél boo xamante ne xëy nga gis ci rôle bi nga xamante ne Soumboulou joué na ko daal di am nu mu wax ñeeñoo teg ci loo xamante ne lu benn kii rek benn genre saaga mu jur polémique bu bëree bëri ñu bëri naan dafa réew ñi naan rôle am la ñi naan fiction la coow li bëri naka nga ko jàngatee xam nga lu ma ci jàngat kii bi Soumboulou rôle bi ñu ko jox dañ koo jox rôle bu dal mu joué ko comme ni ko doon defee moo fi nekk ba tey Soumboulou deful dara nit ñi danoo mën a gaaw ŋàññi nit ak wax nit lu ñaaw mooy li ma la wax sànq rek Soumboulou Ablaye Diop xaasa yi jëkkëram Soumboulou jokkul jengo mën a jekk na gis nañ ko mi ngi takk or yaakaar nañ ne mu ngi àdduna ak li ci biiram nu ne xaaral nu déstabiliser ko ndax lii mu wax ko su néew yàgg ngaa dugg ci kër fekk fa ñeeño buy sëy ñu di ko xas ak di ko saaga naan ñeeño xaram beeg géwélu xaj beeg lu nekk bërki dem am na koo xam ne mi ngi ci internet bi mi ngi wax géwél yi lu bon demoon nan ba géwél dëkk boo xam ne amoon indi woon na problème bu géwél bu dee du leen suuti seen armée li dunoo am géwélu armée lu géwél te géwél moo daan jiitu ba lii sotteeku ci kawam géwél moo daan ànd ak buur bi di ko wax lu tax du daw di ko kañ ba du daw di ko wax ay jalooreem mu dem xeexi ba am li mu bëgg ñoom Alburi ñii sama ñoom maam ñi lan doon àndal ku mel ni sama maam Sali Baye Samba Jabare ñoom moom lan daan àndal Lat Joor noonu keneen ak keneen ak keneen noonu waaye géwél yi leen gën a yàpp ak tëgg yi te géwél ni muy demee nekk ci xew nu di ko may géwél instrument la maanaam tey boo ñëwee ci sa aw xew taasu animé bégal nit ki bégal ka nuy takk bégal yaayi liir ba wala bégal jëkkëri ki nuy takk day kontaan yëkkati alalam may la mais géwél du xaj du jaam danoo yàgg a wax naan man damay toog di ko wax toujours ma kaasal ñeeño yi ma ne leen ñeeño yi ngeen di wax naan dañuy umeeg boo ëmbee toog ci seenub lal ak buñ toogee ci sab lal ak buñ toogee ba jóg man ay tëgg ma létt ba ma màggat sunu kër Mbàkke kër gi daqaloog sunu kër ay ñeeño bala mañ salan maam ma sànqi kaan ji tudd na sama maam doom Ayda Samb ki mu topp Sagar Fall min ko tuddee ñeeño la lépp ci biir kër gi la kër Ousmane Niass
bàyyi faat ba ñes ma di nuyu kër de passage sama yaay fa la daan nekk guddeeg bëccëg suba ngoon daba ñes di nu lettu te mu sunoo am ay góom loolu waxin la ñoom buñ doon ume yàlla du leen jox lim leen jox léegi la géwél yi dugg ci or bi di ko jaay mais bu njëkk ba tëgg bi daan tëgg moo doon loolu tëgg métier la ñoo daan tëgg avant paan yeeg bool yi di am ñoo ko daan tëgg Mbàkke boo fa demee ba tey mbaaru tëgg yaa nga fa dan ngaa yàgg nekk ci kër di sëy ñu ne la nga bëgg a takk tëgg ñu ne la bu ko takk tëgg la bu ko indi sunu kër nga takk ko indi moom la ñuy gën a xas di xas ay doomam Soumboulou rôle bi ñu ko jox da koo joué carrément da ko réussir naturellement la ko ñëwee joué ko ni nga xam ne noonu lañ koy defee ci biir kër yi pour sénégalais yi xam loolu joué wu leen pour xas Soumboulou ku nu yar la yabaatewut doomu làkkat la yabul ñeeño yi te Soumboulou tey jii bu ko ñeeño takkoon ñëwoon di takk si tey dana sëy ak moom bu fekkoon ne amul jëkkër lu tax léegi bu tubaab bi ñëwee takk sa doom nga may ko dangaa xam ndax vampire la wala lan la Soumboulou deful dara ñeeño bala mañ sa yaa ngi fii tekki yor lu nekk mel lu nekk ci réew mi mooy li ma wax keroog piti joxaane mi kii nu mu tuddati ñi sant joxaane maam piti mu Mbàkke ak ñoom sayer joxaane ak maas joxaane mu mag ma ak kii nu mu tuddati waaye yaay kii premier ki fi nekkoon ministre affaires étrangères Papa Yirim Thiam ma jigéen joxaane yaayam ma jigéen joxaane baara ndeelu kumba ko jur baara ndeelu kumba xaritub Serigne Touba la woon armée li Touba yi ba léegi tëj nañ ko yu njëkk yi ña ngi fay suul ndax Serigne Touba da leen a may foo xam ne ñu ñoom rek a fay tëdd ma jigéen joxaane moo juroon Duut Thiam mi fi njëkk a nekk ministre affaires étrangères nit ku ñuul Papa Yirim Thiam avocat Mouhamed Boun Abdallah Dionne ñeeño la ku ma ndoo kii ma jigéen joxaane moomu moo jur yaayam Boun Abdallah Dionne Mari Thiam ndayam ma jigéen joxaane ko jur ma jigéen joxaane baarandeelu kumbaay yaayam ak xujataal baarandeelu kumbaay baayam xujataal kase di yaayam kase ak joxaane la Boun Abdallah Dionne Mari Thiamay loolu nu mu tuddati Mari Thiam mi jur Mouhamed Boun Abdallah Dionne ñeeño la aw Yirim Thiam avocat métis la waaye ñeeño la te ñoom rek a fi tekki demal fii nu mu tuddati demal xool ajaaloo ndongoloo min tudda ndongolooy baayam lam fi wàccoon ba tey ngi fi est-ce que ñoom ci seen bopp dañuy umante ba nuy keneen ak di naan tëgg baaxul ak tëggu kii beeg tëggu nangam beeg tëggu Soumboulou dafa réussir kii bi nu mu tuddati bi da rôle bi xamuñu nag personne ak personnage moo tax tontuwu leen ñun ñi ay artiste comédien xam nañ noonu ko rôle réussir na ko xasul kenn saagawul kenn li xew ci kër yi lay wax dafa am ci kër yi dafa yàgg ci àdduna loolu nu jël série bi tudde ko bete bete nu jox ko rôle boobu mu réussir ko mais critique yi nag sénégalais mel noonu ak ñenn ñoo xam ne ay ñeeñu lañ peut-être gis nañ ci seen bopp répliqué lan moo tax mu ñuy saaga dafa genre dafa réew waru ko woon def critique yu négatif yi action bi dafa ñëw kàkk rek mi ngi mel ne tey rek jaara ñu ñëw ne ma jaara nee na la nangam avant may réfléchir ma war naa laa xam ba bu may ñëw sax ci yow am naa nu may waxee yow xam nga am na ñoo xam ne tey mën na noo ñëw ne leen diw nangam duñ ko lijjanti duñ ko faale xam naa danoo dégg tell rek na damm na daal di yaakaar ne di leen di ŋàññi mais buñ ko seetaan noonu defat analyse xam ne Soumboulou xasu leen saagawu leen Soumboulou réewul nekku fi yàllaa fi ne mayuma saraxuma demuma këram xaw ma fu Ablaye Diop xaas féete benn yoon laa ma sa dem këram ànd ak ajimaas fu ma toog buñ ma ko waxee loolu laay wax beneen yoon bi takku daaro la ma fekk ne ma ay waay sama fan sa baa ngi ni yëkkati 10 000 francs may ma ko wutuma ci moom dara artiste la may artiste daa xuma li muy def damay wax te yàlla tax waaw nan ko gisee ni mu ko joué ak li nga xam ne moo doon xew ci biir kër yi démb ak bërki démb ci ñeeño yeeg géwél yi loolu rek li tourné waaye du leneen aca maman Aïcha balaa ñu jeexal en tant que yaay tey lan ngay dénk rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen bépp jigéen boo xam ne rek yaa ngi ci àdduna nekk jigéen xam toll ci sëy wala nga toll ci wut wala nga toll ci yar ak situation boo mën a nekk ngay dund lu neex wala nga nekk si période bi fekk la ngay dund lu metti lan nga ñuy dénk rek ci loo xamante ne buñ ko toogaalee rek sa mucc mën naa rafet
xanaa nu defaraat toogaay yi xoolaat seen bopp te xam ne jigéen mooy la ma la wax rek maa nga siinu yàlla jigéen ay jur lu nekk te jigéen ju ne war ngaa mën a moytu xasu ëllëg nga jur doom ëllëg ñu tegal ko audio sa audio yaay wala sa photo yaay wala say waaw lu motifu yaay tegal la ko moo tax ku nekk war ngaa am looy rus am looy jomb gis nga ba rus naag jomb naa fi jógee ci la àdduna bi yàqu jigéen ñi war na noo xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax parce que jigéen yàlla def na ci moom loo xam ne yàllaa nu wormaal yàlla moo nu wormaal kon ñun si suñ jëmi bopp danoo war a wormaal suñu bopp ku nekk xam sa nawle bi ngay àndal mooy kan waaye mënunoo bañ a màggandoo mënunoo bañ a yarandoo xëy suba bëgg a ànd te jukko yu du benn ànd ba du dem yàqante bi moom lan war a jël teg ko de côté te jéem a xool beneen stratégie boo xam ne ni dinañ ko def bu ëllëgee kenn du mën a xas seeni doom góor gu dem takki leen sa yaay ak sa baay nangu mais da nga gis ñoo xam ne sax ñi ngi fi toog lamb ndax réseaux sociaux leen yàqal lu bari da ngay bëgg a dem ñu ne la yée kooku kay baax na nangam bëgg tur ak bës du noonu bës boo ko bëggee da ngay def loo xam ne ni dañ naan yee waaw lu positif ngay def mën ngaa bañ a nekk artiste te am bës mën ngaa nekk commerçant am bës te defoo fi dara lu ñaaw demal marché asalem ku mel ni waa kër Sangule Mbow ñoom ma mi jum Jadoor boutique ak ñoom seen ay ñoom code lorumaar mi ma fi woon nii léegi ñooñu ña nga ci kii bay takk seen digg ñooñu tey ku taxaw di leen ñi takk tey ay ñeeño lan sax waaye géer gu fa doon dugg tey kenn du la lu tax ngay dem ci ñeeño yi ndax jom ak fulla ak fayda ak personnalité bu jógee ci yow demal ca armée la nga toog di xaar sa bés